بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi nga xam ne ñoo yendoo woor tey bis bii di tolloog ñaar fukki fan ci weeru Ramadan guddi gi ñu dëgmal di guddi ñaar fukk ak benn ci shahru Ramadan te xam ne guddi gu tóol la ndax mooy benn te yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamalool nanu ne laylatul qadr moom mii ngeen di wax ak di ko dàkk de xam leen ne mi ngi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor yemut ca loola alayhi salaatu wasalaam mu ne ku koy dàkk nag dëgg-dëgg na nga ko dàkk ca guddi yu tool ya maanaam benn ñett juróom juróom-ñaar juróom-ñeent benn ñett juróom juróom-ñaar juróom-ñeent kon dafa mel ne fukki guddi yooyu li ñuy bari bari juróom yi genn moo ciy laylatul qadr gan la ci nag kenn xamu ko su fekkee kenn xamu ko nan lay def mooy bis bu ne jàppal ne tey la boo delsee nag ci li nga xam ne moomu taxoon a jóg boobu ba léegi mooy di taxaw seetlu ci alquranul karim ak weeru koor wi ak yi ci aju am na taxaw seetlu gu sew goo xam ne dañ koy def ci màggaay gi nga xam ne guddi googu yi daf koo màgg màggaay googu day yóbbaale màggug fukki fan yépp waaye day yóbbaale màggug weer wi ci boppam shahru Ramadan xam nga ne boo xoolee yeneen ponki lislaam yi muy julli muy asaka lenn lum ci mën a doon alquranul karim tudd na ko ay yoon yu bari lool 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 waaye jëmmi koor ak laylatul qadr tudd gi dafa néew lool julli baatub assalaatu rot na ci alquran juróom benn fukki yoon ak benn rot na ci alquran lu mat juróom benn fukki yoon ak benn moom assalaa muy julli azakaat rot na ci alquranul karim lu mat ñaar fukki yoon ak juróom-ñett kon da ngay daal di mën a am résultat bi ne day kon kat julli ak asaka moom li ñu leen tudd bari na lool waaye boo delsee ci koor da ngay gis ne as-siyaam baat boobu yi day yetti yoon rek la rot ci alquranul karim ci wenn saar itam muy suratul baqara nga xool laylatul qadr moom it yetti yoon rek la rot ci alquranul karim day ci wenn saar moom itam muy suratul qadr waaw ñetti yooyu koor yetti yoon rek laylatul qadr yetti yoon rek nga xam ne boo leen boole ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo concerné shahru Ramadan juróom benn yoon rek la boo ko comparé julleeg asaka yu mel noonu wax ja bari lool ak yoon yëpp ñëw bari lool fii nag wax ji néew lool résultat ba nga fay jële rek mooy màggaayu weer wi ak lim làmboo moo tax boo dee xool shahru Ramadan ci boppam shahru Ramadan muy weer wi benn yoon képp la rot ci alquranul karim baatub Ramadan boo ko dee seetaat doo ko gis kon nag ndekete borom bi tabaraka wa taala day wax ak yow mukallaf mi yow jullit bi di la wax ne lii jërut wax ju bari li am solo mooy nga xam njëriñ bi soo ko xasee xam ci genn kàddu
loolu doy na nga xam fa njëriñ la toll. te it la tax mu néew it nga xamaale ci ne wenn weer dong la ci at mi yëpp, waaye fukki guddi yooyu yenn fukki guddi képp lañ ci at mi yëpp, waaye benn bis boobu it kat benn bis dong la ci at mi yëpp. kon benn yooyu ak wéetaay boobu yi bu àndeeg wéetaay yu ñu tudd ko mooy xamal la ne mbir mi du mbirum wax ju bari ak détail yu bari, waaye mbirum jëf la. guddi la goo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo nu wax fa dayo ba toll. lam nu jàngaloon démb ak bëkk démb ak suba gannaaw suba mooy soo defee lu baax ñu fay la fukk. fii nag daf ko fulin woo xam ne ci genn kàddu la ko wax rek mu jeex. laylatul qadri xayrun min alfi shahr. waxul ne laylatul qadri de mat na junniy weer, waaye dafa wax ne moo gën junniy weer. maanaam jaamu yàlla goo mos a jaam ci lu baax di ca am tuyaabay benn bu ne fukk, xamal ne soo ci jaamoo ci laylatul qadr goog yi am nga tuyaaba ju tol ne benn bu ne lu gën junni, benn bu ne am nga lu gën junni. bu fekkee ne luñ la daan fay junni la kon nga am nga lu ëpp fukki junni, maanaam am nga lu ëpp bu fekkee dañu ca daan fay junni am nga lu ëpp million, ndax junni lay doon bu boobaa. lu mel ne julli ci jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rakka bu de junni rakka la tuyaabaam, kon boo ko defee ci laylatul qadr nag kon bu boobaa junni lay doon. junni ba muy junni nag mooy million. su dee nag fa màkk nga xam ne boo ko jullee nag téeméeri junni la woon, bu boobaa nag moom dana bari lool, ndax téeméeri junni moom loolu moom defe naa ne takku na lool. waaye même que demul foofa it te toog ci këram ak fu mu mën a nekk fu ne na xam ne guddi gii maanaam guddi gu màgg la ci moom. xam naa ci jotaay yii ñëw ci fan yii ñëw daañu jéem a xool ba xam ku bëgg a màggal guddi googu yi nan ngay def. xamal ne daal junniy weer moom la ko gën maanaam moo gën juróom-ñett fukki at ak yaar. maanaam kon laylatul qadr dafay mel ne bu ñu doon wax ne dafa tolloo dañ naan daa tolloo 82 ans lay toll, juróom-ñett fukki at. xoolal nga jaamu yàlla ci genn guddi ñu faye la loo xam ne nit ki mënoon dafay dund 82 ans ci ay at, juróom-ñett fukki at ak yaar mu dund ko fi di ko jaamu yàlla lañ koy fay ñu fay la ko ci genn guddi. kon day xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moo tax ñu gudd fan lool, ndax ku yàlla defal tawfiq nga woor fukki at yoo xam ne saa boo xamee ne at moom yi ñëw na dundal nga fukki fan yu mujj yi da lay wóor ne dundal nga fukki laylatul qadr. fukki laylatul qadr nag su boobaa mooy 82 ans bu muy fukki yoon muy juróom-ñetti téeméeri at ak ñaar fukki at. kooku ku ko gën a gudd fan amut. benn heure ci laylatul qadr moo gën ñetti junni bis. maanaam bu fekkee da ngaa def calcul bi nga xam ne mooy méngale bi la alxuraan jox muy xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. kon loolu la muy firi mooy heure ba moo gën ñetti junniy fan. laa ilaha illa allah. ñetti junniy fan ëpp na juróom-yetti at. mu wëlbatiku jàngalaat la ne la benn minute bu laylatul qadr, benn minute moom daanaka boo doon jàng faatiha njàng mu sell sax waxuma la julli ab rakka, waaye bu jàll ba see boo tudd bala ngaa noppi sax wax minute ba mat. ala kulli xaal benn rakka bi moom minute dana dem. benn minute tam moo gën juróom fukki fan yoo xam ne da nga koo toog di ko jaamu yàlla. mbokki julli bi kon guddee ngi goo xam ne kañu xañ adduna ak li ci biiram xañ ko àllaaxira ak li ci biiram yàlla na yàlla musal ca loola. mooy koo xam ne laylatul qadr ñëw na ba jàll te yóbbaale wu ci bénéfice boo xam ne dana mën a yaakaaru fa kanam boroomam ëllëg. guddee ngoog goo xam ne guddi tey gii lañ koy tàmbalee séentu, tàmbalee jëf ay jëf ngir sunu borom tabaraka wa taala boole na ci ñi nga xam ne dañuy daje guddi googee. suba bu soobee yàlla danañ jaar ci jëf yooyu yi ñu war a jëf war caa góorgóorlu lan la war a doon lépp rek nu koy méngaleeg ala maidatil quran ni nga xam ne noonu la ko alquranul karim jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottalee ko noonu.
noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moom lépp te am lépp te sañ lépp te tabe ba ku ko ñaanul mu mere la mu defal nu tawfiqam méngale nu ak laylatul qadr bala suñuy jaamu yàlla néew bis boobee moom bala guddi googee nu jaamu fa sunu borom loo xam ne sunu mbir dana ci mën a baaxe faw adduna ak alaxira wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh